salaamaaleykum di leen nuyu di wax ne Salma ñun patriote yi dañ la ko ñaan bul tontooti maire Aïssatou Diop Fall moom dafa yëgul ne réew mi léegi xale yi ñoo ko yor xale yi lañ jël jox leen doole moom maire bu perte la maire yow gis nga Salma dafa am ñoo xam ne jaruñu sax tontu gis nga kii di Aïssatou Diop Fall kii di Cheikh Yérim Seck dañoo nekk caga ñaari yoon xam nga mooy lan mooy ñoom ñaari ñooñu da ngay xool bu dee ci plume ci seen métier dañ cee nekk caga parce que dañ la ñuy fay di leen waxloo ñuy bind ñu nekk caga si seen jëmm mooy lan mooy boo demee ci Cheikh Yérim amoon na fi dossier justice si jigéen ñu condamné ko nga xool Aïssatou Diop Fall toog na fii en pleine émission la